Are fangan digi tam han rokit kamambale rok kam fofle boya roko osogo rok kamambale ambaw inale fagun fa kajalle nda okhi ayena yam fo jemole fofle no fo jemole fofle no magole ejega jeg fo jeb boku jallo na ten na affaire sima in keke sax tanyahin ba jega akola akata dak tadal no jax boya tayenna What? Ka jegna ñal xarba hay fi eti te dalu fi fa jëm adalu xoy comme climat fait en jegu fa jëm comme climat fait en jegu fa jëm ku jallo na pam magole ta yaqim ba jega 1 mois 1 an adalu yaqo La non-conservation des mangroves et la salinisation des terres nous a poussé à faire l'immigration parce que cela fait l'effet de ne plus avoir de ressources, cause pour laquelle les jeunes quittent la zone pour y arriver dans les îles Canaries. Xorom si mo duggu be nangu tol yi legi be yatuñu mo taxone ñu bayyi mbey man te legi xorom si bu deñe ñun dañuy bay ndax amna at yo xamne bay ñun bay rek lañu xam mais bo gisé ñu bayyi mbey mi xorom si motax mais ñun bay lañu xam ci lañu juddu ci lañu yaro Pour faire face à ce phénomène climatique, nous avons mis sur place un micro-jardinage sur table. About the case we have is that it is bad effect. I know
comprehensive and a global action plan. When the sea enters in the river, because you have increasing of salt, it has killed many mangroves. And you know the mangroves are the nurseries of all the seafood. Ñun ñi dekk delta de Saloum mangrove bi danaka mom lañuy dundé ndax mangrove bu amulé jën du am mangrove bu amulé yoxos du am mangrove bu amulé picci mag yi ñuy sét ñuy gis yépp duñ ko am motax ñun mangrove buñ ko ñaké ñak nañu lepp lañuy wax ñak nañu suñu dundu. It is important that all the world knows about the case we have in the island and everywhere. Because, as you know, we can't say that climate change is only one house or one country. You know, we are living in the same planet.